ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان ومن هوى النفس ومن إضلال الشيطان. الله وهاب يا رزاق يا ملكي ملك وهب لي وارزقني كن أنا عليك أجل عاجلا بالبشر محمد حتى أكتب لدين الله أركانا يسر جوعي توبا واحمني وقني أدى الورى واضرب بسم مسكانا لك السماء والأراضي والهواء بها مشارك أجب وسلم بسلم حسن دين محمد والتهدي فائقا بانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان المرسلين والحمد لله آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فاعتبروا يا أولي الألباب فاعتبروا يا أولي الألباب فاعتبروا يا أولي الألباب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kay mo waa am tax di waa tëgg wax ya bu ñu fa waaye di mën di déggee ñu siyaare xaw waxtaan bi ku mel ne Xaadim Jaañ philosophe boobu xam ne moom daa bëgg ku mel ne jaay di nit mi jàng bëgg Ibn Arabi yi dana ko amal solo moo naa ne ak masam googu moo du jënd ko bi rek ci ndax téere Sëriñ Tuubaa jëm téere Sëriñ Tuubaa yi mbindam yi may nga gàntikoo ci fiq ak tasawuf ak yu mel noonu laaj bu am solo la bu am solo tamhid bi mooy li ñuy war a fi ñu war a jëkk tàmbalee mooy gàggantiku mooy lan gàggantiku mooy lan ndax téere mën naa gàgganti am déet ak lan mooy gàggante bu gàgganti mënee am gàggantiku du loolu mooy la ko jiitu mooy gàgg dafa am waa ji dox ba ci yàgg mu mel ne dafa gis du gudd ci kanamam lu rëy mu ne man de lii mënuma koo jéggi ab ñàkk la wala miir la wala dara am leeru xel gi dal na xoy met ne ko geesul mu geesu nday yoram seen ab bunt wala ab échelle bu mu mën a jaar bu yéeg te moom kat dafa waajoon dëpp te bu dëppoon adam ka dem ñekkul tax lu tax da nga aggute wala da nga dem ba ñëw mu ne man kat dama faa gis ab ñag bu gudd ñoo ko mën a ñag ba dee am na poqndal bu nekk ci wetam fa taxawoon maa ngi taxaw ñu naan mu ne boo dee xanaa boo xooleen sa ndijoor gis ko waaw loolu kon mooy gàggantiku gàgg ba deñ gàggantiku mooy gàgg bi deñ gàggantiku nag ci wolof doo dégg kenn ku tare ba sax naan gàgganti ma gàggantiku day mel ne day am ci lu dut waa ji ñu di ko sax da nga gis sax ku gàgg ci dara ja ñu dëppaat ko te ko tàmbalee ay sàngam mu tàmbalee fa bu dikkee daal di koy mën ndax lu booba li dañ ko bëgg a jàngal ne ko fa dakir indi fa di secret fa dakir fàttalil bu dee fàttali mën naa jëriñ fàttali mooy kon loo xamoon nit ki lépp la xam lépp loo xamut mënoo ko xam lépp rek loo dégg alxuraan xadis yi gaa yu baax yi di ko wax ci yu baax buñ la ko leerale ba mu leer fi yow da ngay xam ne xamoon nga ko da nga daan xanaa kay du lii da nga dégg sax wolof naan xam-xam day sori wut waaye dafa làqu xam-xam sori wut waaye dafa làqu nga xam ne kon li nga xamoon mu làqu lañ la teqantal ba dindi la kiiraay la nga xam ne lii la waaye loola baax na waaye li gën mooy xel puso bu réer la mag dana ko fa wane dana ko for léegi yow nga jéem a jeex puso bi gis ko ba su ëllëgee bu réeratee doo wut ku la ko jeexal ndax jeex rek la
nangam day jeex ay loxo la am bu dee sonn day sonn waaw kon moom bul bàyyi kenn mu jeexalal sa bopp ab téere do gàgganti xanaa tarikat yi la téere di gàgganti problématique yi boo gisee tey problématique corona bi nga gis fuqahaa yi nga xam ne seen dañoo tàmbatari maanaa di wax ni kat waa day ci jumaa yi loolu war si ko dindi surtout jumaa yi nangam ndax daal di nekkat xamuñ ñu ngi ci jamono yonent bi sallam nangam xamuñ jamono saxaaba yi kooku tarikat ba corona bi virus la boo xam ne bu waa ji sëqatee wala mu testili milliard corona mën naa génne ci moom tag ci jaww ji ñetti waxtu bu ko kenn nuyuwut mën na fee tag ñetti waxtu bu ko nit nooyee mu da koy daal di jël moom loola ku xam loola yaakaar naa loola leer na Cham mi mit si Amr ibn As ba mu fekkee bas ma am fa te saaba yu bari daal loolu woon ci mu wax ne ak daay la kon léegi nañ dem ak daay moom nañ ko bàyyi ñax yi mu lekk ko bu jeexal lekk boppam kon dem leen ci xeer yi bàyyi ko dëkk bi bañ ko defee kenn far tuuti loolu lañu wax waaw ndax microbe la day dee ginnaaw ne mën naa am ñetti waxtu wala ñeenti waxtu ci jaww ji kon moom day dee buñ ko bàyyee ak naaj wa day dee moom loolu kon amoon na te Omar no as radiyallahu anhu loolu moom wax fikk woon ca jamono yonent bi loolu ijtihaad la xel mi la jëfandikoo gàggantiku wut ci ab aaya wala ab xadis ba gàggantikoo ci xel mi nga xam ne bu aaya bi taxawoon te xel mi nëx lëndëm maanaam léegi xel mi du xam aaya bi te kon aaya bi lu mu wax ki muy waxal dafa tëx ñàkk dégg ki tax li koy wax di wax teewul kiy wax a ngi wax waaye kiy wax xanaa xamul ne ki muy waxal dafa tax kon kooku wërta wax ak moom moo tax alxuraan du wax ak koo xam ne sama xel ñëw fa di xaw ma ñetti fakkaroon la lay waxal li uli noxee lay waxal kon ab téere kon du gàgganti waaye dañ koy wéttalikoo al istinaasu bi nusuusi wal ahdaas at taarixiya das ñu ko def wéttalikoo yu xewoon ngir mën caa jël ca tiire ca ab xikma ab leçon sunnatullahi fi ladina xalaw walante jëlee sunnatullahi tabdila ñooy loolu kon ay xawaanin la mes na kon ci sociologie am na ay loi yoo xam ne baaxoo nañu gis ne nangam kat bu ma saa am ci maanaam ab société nangam ci am gaa yi nee ñu société bu maandu foo ko fekk dañuy développé avancé société bu am démocratie ci may nit ki mu njëkk ak nakam foo ko gisee dañuy avancé ci xam-xam ci science moo xam société boobee jullit la moo xam société ba kéefar la seetlu tubaab yi ñi nga xam ne may droit d'expression nga xam ne léegi li nga xalaat nga wax ko waaye nag li nga xalaat boo ko waxee doo ma ko imposé may duma xalaat wax duma la imposé wolof de waxoon na ko bu yàgg moom daa waxoon waxtaan ñuy wax nu ñëpp di wax waaye kenn ku nekk bu waxee am espace ak waxee moroom ja wax am espace ak waxee moroom ja bu ñu noppee nag ñoom seen biir ñu daal di def ab résolution boo xam ne mooy dañuy daal di tànn ca loola ne bii de xanaa moo gën te suñu tubaab waxoon ne wa jaahidu nafsa bi tafaxu bi nga léegi na nga teg intérêt fële jéem a dégg li kiy wax di wax
kii woote ci bitti ku kum doon loolu lu muy wax rek waaye du ne kii woote ndax du sama baay ndax du sama yaay déedéet li ñu soxla mooy kii woote lu muy wax laaju ñu sa yaay sa baay la ndax sa yaay ji kon kon de bu dee sama baay kon nangam bu dee sama noonu ba nangam déedéet amul loolu kii woote lañ la ñuy laaj lu muy wax kon tari moom lu bon la moom alxuraan buñ ne ma far na fi kitaab mi si du ne alxuraan day tudd Korana day tudd nangam yi tudd nangam loolu moom déedéet dama ne loolu boo amoon texte bi kon dana baree ba du xëcc am ni ko kon nit ki maanaam dundam gépp dana ko jeexal ci jàng ab isib te du ko mën a gal maanaam loolu ay mabadi la ay principe la alxuraan di sànni ci kanam xel ab làmp alxuraan na ko yow Ali waxoon ne laa yantiqu kitaabu laa yantiqu bihi rijaal ab téere bi làmp la làmp bi bi nga ko yoree làmp bi sax yëgu ne yor nga ko yow làmp bi nag am nga xel moo xam ne mën naa la taalal bësal barab sàngam nga bës fa ak leer ne xay léegi nag boo fa nekkee naa ko làmp bi leer gi nu may def leer gi moom du la wuyu moom ndax yëgut ne sax yow am nga léegi nee na xay leer fekk na fa ay bët moo tax làmp ba ñu koy taal ndax silmaxa du yor làmp su ko yoroon ne du ko taal kon yow mi nga xam ne doo silmaxa boo yore làmp bi te taale ko silmaxa gi nag moo la gën a tagg ndax daa xam silmaxa du yor làmp boo ko taalee ba noppi nag di ko xaar ne ko nu may doxe silmaxa sa la gën ndax silmaxa sa moom day làmbatu yoon wax kon yow boo taalee lamp bi ba noppi bul xaar naan lamp bi nee na ma nangam nee na ma jaar na jorom càmmoñ lamp bi moom yoon ñëw ci de yow mi am xel seen nga fële dex seen nga fële ab janj seen nga fële ay dëkk seen nga fële am ñax seen nga fële fu nooy yaay xam foofu boo fay jaar waaye lamp bi moom yoonam nekkul ci nga aw ci digg yaag nga aw ca janj baag nga aw ca ndox ma lamp ba moom boo jaaroon ci ca ndox ma tarxiis daanu ci biir ndox ma ci taqi lamp bi moom du la reere bul xool lamp bi bul gëstu lamp bi ma gis tubaab bi def jël buñ meree jël ab kaas sànni dóor ci ak taabal yi mu toj déedéet taabal ji moom gisu la ci xamu la taabal bi amul mooy al wujudu li xayri amam nga yow mi ne taabal la yaa tax mu am waaye taabal amut yow nag da ngaa war a am yow da ngaa war a existé wu existence boobu nag moo tax kenn du la gàgganti waaye da nga gàgganti ko ci dara gàgganti ko ci dara bokkut ak mu gàgganti la soo bu la dee gàgganti rek yow kon yow sa xel mi yoratoo ko moo kon gumba ku yorob lampayam wala ku yorob lamp te xamut ne ab lamp la yor di xuus ci lëndëm kon ab téere du ko gàgganti Souleymane Bachir Diagne waxoon na wax ju doon naa ko tontu sax ci aw waxtaan ca ndaam ba mu ñëwee ca sëñ Mamoor ba ñuy ubbi kii boobee mu daraj ba envie boobee ca envie théâtre ba ca ndaam wax ne kat muy wax ne bokk na ci li tardeel jullit ñi mooy dañoo jël base bi mooy fiq lu sax ne jullit ñi dañoo def base bi mu fiq loolu wax lu am solo la waaqan bi li ñuy dund nii moom islam bi mu bi fuqaha yi atte booba la l'islam daal di arrière civilisation la alxadar islami daal di arrière ndax faqih boo xam ne xamut luy korona
du déglu médecin bi mu ne ko corona nangam la kon nangam lay bañ kon def leen nangam waaye day nekk na ndax waaw man jamonoy saxaaba yi ndax loolu lu mel ne corona amutoon kooka ku ne xam ne dundul jamonoom kooku daa soxla ko gàgganti te bu dee daa soxla ko gàgganti kooku kon day mel ne gumba gu yor lamp wala kooku sax gumba gu yor lamp jàmbaar la waaye ku yor lamp di xu ci lunam di yëgul ne yor na lamp dox ba ñëw yére taq mu gaañu pakkasol ñu ko sëñ bi yow xanaa da nga jaar ci yoon wu la nag mu ne waaw ñu ne ko sëñ bi mu ne sa loxo bi day lampa ngi ci mu ne ne xaaj ji for taal lamp boobu mu tàkk mu ne mu ne lamp la de mu ne nekkate batterie baax na mu nekkate pile baax na loolu lu si siwan bi si xam naa loolu doon kii nga xam ne bi nga xamante ne tubaab bi ñoom ne wax li nam ko waxee keroog tubaab bi ñoom la philosophie lañ def muy base bi ñuy déparé pour avancer fekk mënut a avancer la kenn moom fekk mënut a avancer la kenn dalay tardel kay bu doon fekk baat bii ni ko jëlee woon dégg nga xam ne doo xaar ku la gàgganti waaye da ngay gàgganti ko ci fee yi mbir yi texte yi lay xew alxikmatu dallatul mumin anna wajadahu wa axaqu biha nga ne mbir mu ne nga jàngat ca fanxte bi ruuwu nga jéggi loola man caa jàngi la neen min abara nga xam ne da nga jéggi loola ixtibaar loolu ni ko Ibn Arabi al-Xatimi di leerale loolu kon mooy yoon waaye kenn du gàgganti ko kenn du xaar ñu gàgganti la waaye mën ngaa gàgganti ko ci dara waaye li gënoon sax mooy lu ne nga jàngat ci dara wuy parta biro lu ne nga jàngat ci wuy jàngate leneen dal di wéy jàngate leen dal di wéy waaye bul xaar ñu àll fii la fay la kon mi ko téere du gàgganti kenn ku dul koo xam ne ab tarikat la ab mumin koo xam ne xamul dara kooku mu soxla ko téye ci loxo ba naa ko fii la nit nga kay dee sab loxo nit la waaye te nga dox yow salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh